asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu bàyyi xel fii ci Makane Production ñu ngi ñaan ngeen wéy di abonné fii ci Makane Production tey nag dañuy dikkaat ci waxtaan wu am solo dañuy dikkati itam ci li nga xamante ni yitteel na jamono bi bu baax muy ñi nga xam ne dañoo bëgg wërsëg lool mu tëleen wala képp koo xamante ne li ngay jot ci wërsëg dafa néew lool. kon tey dañoo ñëw ngir ànd ak Serigne Abdourahmane rahimahullah yal na yàlla dolli yërmande ci moom te gërëm ko ndax xam-xam bi mu fi bàyyi kat mën nañ koo jariñoo te itamit ñoo ngi koy jariñoo ba tey kon yal na yàlla gërëm ko bi barakati Cheikhul Khadim. waxtaan wi nag dafa jëm ci waxtaan wu am solo muy képp koo xamante ne da nga bëri ay bor wala yi tamit képp koo xamante ne da nga bëgg wërsëg mu tëla wala yi tamit képp koo xamante ne jëf yi nga xam ne daal bu fekkente ne yaa ngi ko tënk ci di ko def rek incha allah sunu borom mën na laa kàttanal baax sunu borom yi tamit mën na laa jàppale ba loolee nga bëgg nga mën ko am ñu teewlu si ñoom xamante ne. mu ne nag bu fekkee ne daa bari ay bor mu ne la itam daal ak dund dangaa jafe kon fexeel ba booy génn sa kër baa booy génn sa néeg nga wax bismillahi rahmani rahimi ala nafsi wa diini bismillahi ala ahli wa waladi wa maali mooy maa ngi tàmbalee ci turu yàlla te sàkku ci moom mu dimbali ma ci li ma jaaxal ci saa bopp dimbali ma ci sama diine ba sàmm ko tekki ne maa ngi tudd turu yàlla di ko ñaan mu dimbali ma ci lépp lu ma jaaxal mu ngi aju ci saa waa kër mbaa saa doom mbaa lu ma jaaxal ci alal ju ma leen yore tekki ne yàlla maa ngi ñaan nga may ma loo dogal ci man rek sama xol sedd ca te la ngay dogal ci man nga defal ma ca barke ba loo yéexe rek ma xam ne yéexe gaa gën loo gaawe itam ma xam ne gaawe gaa gën ba du ma fekk loo yéexe may mu dut nga gaawe ko mbaa loo gaawe may mu dut nga yéexe ko yow nag yaa fi ëpp yërmande ñëpp ñëpp ñaan boobu ngay wax bu ñuy génn këram moom mi nga xam ne daa gis ne ay borom daa bari ak dund jafe ko mu boole ci nag saa yu sëlmalee julli àjjuma wax ñaan gii tàmbalee ci allahumma yaa ganiyu yaa hamidu ba ci wa aghnini bi fadlika amman siwaaka mooy yàlla yow mi nga xam ne jeexale woo dara yow mi nga xam ne yaay ki mu sant aajo ko la sant waaye ñëpp la war a sant yaa sos bi dee fi ba ñu amul gannaaw bi ñu baraas yaa leen di dekkalaat delloo leen mel ne mosuñoo ñàkk yaa bari yërmande yaa kii sopp say xeej ji yàlla yow mel ni may ma lu lew lu luy sëkk ba du ma jege lu araam dimbali ma ci ma sax ci topp la ba du ma la mooy mukk jox maa joxit baa doyal ba du ma geesu keneen di sàpp ci moom dara sa ngëneel daal yaatu na jox ma cee jox baa doyal ba du ma soxlaal keneen dara ñaan googu ma sax ci di ko wax gannaaw bu jógee julli àjjuma ba sëlmal yàlla musal ma ci lépp luy ñagi-ñagi xol ak njàqare musal ma ci tëli ak lot musal ma ci nay ak ragal musal ma ci yenn boy mu ëpp doole musal ma ci góor ñi ëpp ma doole not ma ba di ma jëmali foo xam du ma gën a ñaan googu di allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan ba na mu daanoo ñëwoon na ca gannaaw ñi dellu indiwaat ko waaye moom nag ñaan la gu gàtt te mata fonk lool ci ku amee ay bor wala muy faral di yëg ci xolam nu ko neexul wala yitte àdduna yi mel ni day xaw a jafe ci moom ndax dafa am xadiisu Abi Saïd bu wax ni ku ñu wax Abul Umaamata
dafa daan toog ci jàkka ji ci waxtu yoo xam ne du waxtu julli. Abu Saïd ne am benn bés yonent bi fekk ko ci jàkka ja noonee ci waxtu yoo xam ne moom du waxtu julli. yonent bi ne ko waaw Abu Umaama lu tax ma gis la ngay toog ci jàkka ji ci waxtu woo xam ne du waxtu julli. mu ne ko xanaa rek ay bor yu bari yu ma jaaxal ak ay yitte àdduna ki ñagi-ñagi xol yu ma jaaxal rek. yonent bi ne ko te ma laa jàngal loo xam ne soo ko waxee yàlla dindi sa ñagi-ñagi xol fay say bor. bu may wax loolu mu ne ko kay wax ma ko kay. mu ne ko boo xëyee ak bu ngoonee waxal allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan ba ni mu daanoo nga gis ko nii ci biir téere bi. Abu Umaama nee na naka ma ko def rek yàlla daal may tàggaleeg lépp lu nekkoon ci saa xol ci njàq rek ñag-ñag daal may fay saa bor yëpp desituma benn bor. kon nag ku yàlla teg ay bor say bor rek bu farlu ci ñaan googu di ko wax suba ak ngoon. mën na suba gu ne wax ko yetti yoon ngoon ko ne wax ko yetti yoon mel na ne moom lu jàpp ne jàpp ni la ndax ñaan gi guddut. mu farlu bés bu ne lu néew mu julli ci yonante bi téeméeri yoon te bañ yem ci yonante bi boolewaale ci waa kër yonante bi. bu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi baax na ci boole wa sahbihi mu gën a baax. bis bu ne itam na fexe ba wax allahumma aghnini bi halalika an haramika wa bi taahatika an maasiyatika wa aghnini bi fadlika an man siwaaka. moom nag waxu ci benn lim waaye mën na ko wax yetti yoon bis bu ne mbaa boog mu def gannaaw julli farata ku ne mu wax ko yetti yoon. weesu woon nañ ko ci gannaaw firi woon naa itam baat yooyu. moom mi yàlla def mu yenu ay bor yu bari te bari ay jaaxle nay bari jéggalu yàlla ndax lu bare bari ci xeeti jafe-jafe yi bàkkaar moo koy waral. kon bis bu ne lu néew néew na jéggalu yàlla téeméeri yoon. bu ko ëppalee rek lay gën waaye téeméeri yoon yi moom bu manqué. te bu dee jéggalu yàlla maanaam bu dee sàkku yàlla jéggal ko na ci boolewaale ay waajuram ak mboolem jullit ñi. ni ki mu wax allahumma ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyaa'i minhum wal amwaat. muy yàlla ma jéggal sama yaari waajur jéggal mboolem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ñooy dund ak ña faatu. saa yu génne ci kër ngir soxla itam bu mu fàtte lañ ko waxoon ci gannaaw ne ko dee ko wax boo dee génn ci sa kër. ba tey moom mi nga xam ne ak dund la koo jafe mu bari ay bor na fexe ba njël lu muy joxe ci kër ga du wutul ko tolluwaay boo xam ne jaaru na ëpp yéesu. bu mu def rek lu am daal di joxe rek ni ki tey ji mu am lu bari bari joxe lépp ñu koy noose ëllëg mu am lu néew joxe ko mu manqué. déedéet day seet loo xam ne rek jekk na jaaru na mu di ko joxe bis bu ne nga xam ne mooy ab dépassam. bu ko defee mu fexe ba buñ dee lekk ñu bokk ñu lépp sukkandoo ci lenn ndab mbaa boog su mbooloo bu ëppee lenn ndab ñu def ñaar bu ëppee ñaar ñu def ñett waaye daal nañuy booloo dajaloo di lekk te bañ a tàggoo. buñ dee tàmbalee lekk kay kilifa na njëkk a tàmbali wax bismillahi ñi tam kenn ku nekk wax bismillahi. bu ñu lekkee ba noppi itam ñoom ñëpp ñu maasee ci sant yàlla. li lépp day waral rek xeet jafe-jafe yi dañ xéwal ak yaatu ak barke dal di dikk. moom mi ab dund jafe mu bari ay bor nañ moytu lépp lu wax ne
day xàññe wërsëg bokk na ca nag mu bàyyi ci néegam mbaa ci jàkkaam lëm di jargooñ mbaa am tàgg te dindiwu ko di ko seetaan rek bañ koo dindi loolu bokk na ci sabab am ñàkk ba tey sobe di nekk ci moom te dindiwu ko mbaa ci néegam mbaa fenn ci barabam rek barabam yëpp nga fexe bañ ñu laab bu dee bàyyi sobe rek mu nekk ci moom mbaa ci ay yéreem mbaa ci ab néegam loolu dina sabab ñàkk nañ moytu nelaw suba maanaam dara ci buy noddee ba jant bi fekk diggante boobu nelaw ko day taxa ñàkk wërsëg lim ci teg nag di waxasul inaa yi li baat bi la firi mooy raxas ndab waaye xëy na rek dañoo jëm ci bindeelu bool bi ndax silku yi moom daanaka gis ci loolu lu jafe-jafe la mu xamul loolu daal moom ci xañi wërsëg ndab la nga doon lekkee gannaaw ba nga lekkee loolu di ci raxasu bokk na ci xañe wërsëg bokk na ci ma xaw ne itam raxasu buy tis ca ndab la ngay lekkee di raxasu buy tis ca ndab la ngay lekkee bokk na ci tax ñàkk wërsëg ak fa nga tegoon ndab la nga doon lekkee nga yóbbati ko tegaat fa raxasuma loolu it boole nañ ko ci nga xam ne day xañe wërsëg yooyu daal ñoo fi xaw a niroonteeg loolu mu ne waxasul inaa yi fexe ba sa kër di set sa ëtt di set dana tax yàlla bari sa wërsëg fexe itam ba dara riba gépp jëflante gu yàlla aay bu nga xeetu riba rek yow doo ko jege loolu dana tax yàlla bari sa wërsëg ba tey soccu lu ñu fonk la lu bari tuyaaba ba noppi nag day taxa bari wërsëg moom soccu gannaaw boo jàppee ba noppi dem nga jël ab jaartu sa sikkim bokk na ci taxa tàggoom ñàkk bokk na ci xañ wërsëg di jaartu fekk nga taxaw maanaam dañoo bëgg boo dee jaartu nga toog te bañ a taxaw waaye nee na kuy taxaw di jaartu rek ay bor daal di waa ci kawam lim ci ne itam waxal bu réexi li war a fi mooy uppi ngelaw waaye liñ gis daal mu xaw a te baat boobu ci sabab am ñàkk mooy wax laa andoo réexi loolu aw ngelaw maanaam ngelaw li yàlla indi nga di ko boolu dana xañe wërsëg mu dafa def nag waxal bu réexi yoris al faqra maanaam ñëw yàlla ba gis loo xam ne wóor na ko ne du dëgg mbaa day sikki sàkk rek am naam amul daal ñëw yàlla daal ci waat ci yàlla loolu bokk na ci xañe wërsëg ak romb jaan nga di ko aaye kenn ne ko doo ci toog loolu day xañe wërsëg ndax ak romb jaan mënut a aaye ak mboolem xeet lawtu yooyu rek ci la sawara itam di ko aaye day xañe wërsëg ba noppi di indi ak noonu sa diggante ka ngay aaye sawara wa mel ni ko bëgg a tibb sawara rek nga di ko aaye loolu day xañe wërsëg te indi ak noonu sa diggante ka ngay aaye mu tibb ci sawara wa jokkul bokk te yàlla tax moom day dellu wërsëg di taxa gën a gudd aw fan tey dolli aw fan di dolli wërsëg moom jokkul bokk sàmm ko wóolute buñ la wóoloo lañ la wóolu nga sàmm ko ba delloo ko borom dara bañ caalaatu ci sa tayeef loolu day tax yàlla bari sa wërsëg war nag ñu wóolu la ba noppi nga war ñàkk a sàmm kóolute ga di ki dégg ko bu di ko ne kenn dégg moom dara mbaa daal ndëmuru war moom day indi ak ñàkk bokk na ci xañe wërsëg ñàkk moytu lu baax jëflante boo xam ne yoon nee na aay na mu di ko def te di ko tey dana tax mu ñàkk wërsëg ndax alal riba moom lu bari moom lu ñu ko teyam day mujj di wàññiku ba mel ne dara musu faa nekk rek ñaan yàlla sa waajur ba ñaan yàlla sa doom baaxut te xëy wërsëg ba noppi
day yokk noonoo ba seen diggante day tax seen diggante na naqare woon gën yokk sama lañ ba leneen loo xam ne amul jenn lor di muy lor mboolem yi am rôle loo ci xam ne amul lor nga jekki-jekki di ko rey rek noonu day wàññi wërsëg maanaam day xañe wërsëg def yoo xam ne yéen a def mbaa wax yoo xam ne amul la njariñ lu ci nekk rek day xañe wërsëg ba tey ñàkk yéene doomi aadama yi xéwal ba leen yàlla defal day xañe wërsëg lu waay am rek yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp ba tey def bàkkaar bokk na ci gën a mën a xañe wërsëg moo tax addis bi ne nit mën naa def rek bàkkaar yàlla xañe ko ca wërsëg bokk na ci tax a ñàkk di laaj nit ñi laaj boo xam ne dangaa bëgg rek ñu jox la nga am anam wu yomb rek bañ a sonn waaye looloo ki sañ a laaj day loolu ci lu mu lekk mbaa lu mu sol mbaa fu mu fatu mbaa lu mu fajoo te amu ca benn pexe mu cay jaar mooy laaj kooku rek moo sañ a laaj ku nekk teg kooku nag bu dee laaj nit ñi seen alal da ko yóbbi ak ñàkk rek addis bi nee na jaam bi bu laajee benn yoon rek te mën naa bañ a laaj yàlla ubbil ko juróom-ñaar fukki bunti ñàkk maanaam jaam bi su ubbilee boppam benn buntu laaj koo xam ne mënoon naa ñàkk yàlla ko ubbil nag moom juróom-ñaar fukki bunti ñàkk te fekk na moom benn buntu laaj rek la ubbi woon yàlla ubbil ko nag juróom-ñaar fukki bunti ñàkk kon balaa kenn laaj nit ñi seen alal na fekk mu loru ca bu wér te amu ca meneen pexe mu may laaj ba tey bokk na ci yi taxa ñàkk wërsëg yàlla defal la xéewal nga bañ koo sant ndax yàlla boo defal xéewal te santoo ko mu nangu xéewal ga te soo tuut jotaat ca lu jafe lay doon suñu borom nee na ñu ma defal xéewal li fay ñu ngay sant te def ci xéewal ga laa bëgg rek dama ko yokk waaye du ma ko wàññi waaye nag bu ñu santul nag xanaa di mooy yàlla ma nangu laa leen joxoon mu ne nag boo bëggee sa alal yàlla sàmmal la ko dangay fexe ba bu ci asaka waree nga génne ko ba mat sëkk te jox ko it kan ko war a jox ndax asaka boo ko génnee te joxee ko kan ko war a jox day mel ne génne woo ko faaw da koy jox ko yelloo rek boo ko defut day mel ne génne woo ndegam nee na nag boo bëggee yàlla sàmmal sa alal da ngay farlu ci joxe asaka mu ne addis ba nee na seeni alal dee leen ko aare joxe asaka na doon seen kaaraange li nga xam ne moom ngeen di aare seeni alal ndax kat addis ba nee na alal joo gis mu sànku alal joo gis mu laatu rek moo xam ci suuf si la moo xam ci ndox mi la sànkoo ca la laatoo xamal ne dara waral ko lu muy ñàkk a joxe asaka addis ba ne it ku am alal te joxu ci ñu néew doole seen wàll ñu asaka ba sarax faw rek yàlla xamtal ceddo yi maanaam buuri adduna yi ñu dal ci kawam nangu alal ja te ca mën dara xeetu nangu ne alal nag moom daa bari bu dee suñu jamono ji mën naa am autorité yi maanaam ñi nga xam ne ñooy góor gi fexe ba def ay loi yoo xam ne ak ay sart yoo xam ne dañ jël sa àll jël fa doo ci yëg dara mel ni ci aw yoon lañ ko jëlee te fekk na du ci aw yoon moo tax daal ku am alal te nu mu caa jox ñu néew doole seen wàll faw rek yàlla xabtal ci kawam bu di àdduna ñu teg ko ay taxe ak ay douane ak xeet yu noonu ba jël alal ja rek doo ci yëg dara. mbokk yi waxtaan waa ngi noonu kon doon na waxtaan wu am solo doon na tamit waxtaan wu am njariñ bu fekkente ne mën nga ko nga fexe koo def ndax tamit njariñ rek la lay jural Cheikh Abdou Rahmane moom lépp lu mu fi bàyyi rek am na njariñ lépp loo xamante ne
jugoon na di ci wax rek jàpp na am na njariñ, ndax itamit mu ngi jariñ ay doomu aadama bu baax a baax a baax. ni mu ñu jariñee lañu bëggee tamit mu jariñee ko ñëpp, moo tax itamit ñu koy tasaare. ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné fii ci Makane Production, chaîne bi nga xamante ne jugul rek ngir lépp loo xamante ne mu ngi ball ci ak njariñ rek mu di leen ko tàbbale incha allah. di ñaan it képp koo xamante ne bëgg na publicité incha allah mën nañoo jokk ci numéro yooyu 76 453 26 04 wala 75 337 29 61 wala 77 715 79 09. buñ ci jokkee incha allah danañ jokk ak moom defal ko ay prix yu xéwale incha allah. jaa ngeen def ba beneen vidéo incha allah.